li xew fogg naan yeen ñep yeen ngeen ko parce que Sénégal mom information du fi taxawal muy lulu boole carte fantastique daf doon jinn ak uli chanteuse bobu non te mboyon fi son bobu gën leena rew sama chérie ko ko laal ma defal neew wante uli bu fekke sa chérie bi ki nga doon wayal ki jërwon nak jërwon wayal tamit ndax te ki yëmbé ci la man lima mën ta comprendre muy gor bu door jigen man li ni jimna ko comprendre ba sonu mais mënuma ko comprendre parce que dama xamul yow nak ngay niké gor nek muskalaf matal lepp yor ngand di nen nan da ngay jël jigen diko door ñepp xamnañ ni jigen dafa faible dafa vulnérable bu len joté ha kem pot nga togn ko wala mom mu togn la len dong la mëna def pour attendre la parce que mënu la door wala mu gañ nga muy dila wax ay wax yo xamanteni wax yu lay metti la mais en tant que gor yalla quoi wax deug fa yalla jigen lepp lu mu la mënti wax war nga ko wara mëna deggu bu la léré ni bu la waxé yenn wax yi mëna la attendre nga jam sa yoon baye ba gif mais naka ngay nekk nit uli xalé bu noy bobu non di melni pinwolé nga nan dang koy door lulu yaay yëmbësil sa juroom ñett karaw yoy nonu ngay melni ko am problème ak aduna mais sérieusement dé mana dajaguma ci batay ñing may wax xamna ni amna ay dragon ay bangine yo xamanteni ñom dinañ door jigen mais man batay dama koy dégg mais xolal muy ci mbéd nak fuma mënti dox man ba gis goor buy néwul doole jigen ma xam li nak ma ñak li na xam zu bobu dinañu attadé wala xamna ni police lay dem ndax mak goor duñ mayante dara parce que jigen ak yaramam niko suñu borom bindé defal ko yim ko defal yépp wax dëgg fa yaa boko rayul fuunoko kalinewoko woro yëkëti sa loxo bi nan dang koy mbécc wala nga diko matraak mën dal aduna bi day waja tukki la fo yena ban comme que nak échange bi ni vidéo yi minu circuler ba mbokk uli port nañ plainte ki nga xamanteni mom moy lulu nañ xol fan la wanante mu jéki bëtam mais yu melni ni dañ ko wara fessel ba ñepp gis ko parce que goor warul yëkëti loxom diko tek ci karamu jigen que ça